alhamdulillahi rabbil alamin ñu sant yàlla buur bi nga xam ne ay xéewalam moo ñu may lii lépp di ko ñaan ci weer wu tedd wi yal na yàlla nangul ñu suñuy koor yàlla bu mu doon suñ mujjantelu koor yal nañ ci faxasoo suñuy bàkkaar am ci jikko yu rafet delluwaat ci lépp lu ñu borom bi digal waaye bàyyi lépp lu ñu tere. kon moom dafa laajte ne ndax sukkarus koor farata la wala sunna du ca benn aada la aada bu rafet la woon nag bu lislaam ndeysaan di doxal nit yi jullit yi ndax dafa doonoon ci suñu maam yi boo masaana séqalante ak sa waajur comme yow fi nga sëy si am na keneen kum nekkaloon ci koñ bi ñu séq ak xarit gu yàgg biñ demee ba doon mag nag ku ne am goro macha allah ku nekk di ko tiitarante ci seen biir yow nga am sa kilo suukar togg sa reer ba mu yegg la ngay taajal sa goro ak waa kër ga nga tibb ca bool jël suukar si teg ci kawam takk ko daal di dem yóbbul ko mooy yekkal naa diw ñoom noonu lañ ca daa jublu mooy rafetal diggante bi ak di yëgal mag mi ci kër gi goro bi ne sa defal naa la kat sa xarit moom laa doon yëti ndogu tey pour mu ndogoo ko mais du comme ne ñun ni ñu koy dunde ñun fii Sénégal ak foo man di dem sax yenn saa yi da ngay dem ba ci ñeneen ñi même buñ jógee fii dem ci yeneen réew sax dañ koy doxal muy ñiy tukki da ngay gis kuy tukki génn yónnee ci këram 500000 ki mu fekk ci kër gi moom mënta am sax 100000 loolu mooy indi problème yi nag wala nga dëkk ak koo xam ne yàlla daf ko wërsëgal macha allah yow yàlla wërsëgula lim la jox lu tuuti la yow tamit suukar soos yi nga defee ko noo xam ne da ngay sonal ki nekk ci biir kër gi loolu tamit ñu koy bàyyi xel xam ne loolu àq la de nekk ci biir kër gi yow yàlla may na la mais boo mënta dimbali ki nga nekkal nga am noo koy jëfee ba moom du ci am benn teg-teg tey am na jigéen ñoo xam ne ñu ngi dund méttit ci seen biir kër ba dundatuñ ak seen borom kër ayeetul ci ñoom te loolu yëpp yow mi ne ci kër gi yaa ko teg te loolu war nañ koo bàyyi xel ne yooyu day bokk ci li koy joxe ndax maire bi nee na moom dañ koy indee suukar koor defal ko jesneer boroo de 150000 yi teg ci beneen jënd dàll ak saak daa ciy teg 100000 mais kooku dafa dem ci bitig ba ndeysaan yaayam yónnee ko 3 kilos suukar yi pour mu di ko dolli ci suukar si ci kër gi moom mu ñëw daal ko koy jox na xaaral ma jox sama goro suukaru koor ba mu demee da ko ne jëlal man xiiwuma bay naan li ma yor dañ ma koy jox ma koy denc sama armoire bi ak di ko sañse waa léegi kooku amu ko problème ñëwul kooku toog di jooy ndax moom li tax muy jooy xol bi li ci metti mooy moom suukar si joxuñu ko woon ngir mu jox koy maire bi yaayam da koy joxoon pour mu dimbandikoo ko ci kër gi mais bëgg lu rafet ak bëgg a wax ne naa ko dem yëtti suukaru koor moo tax mu def dem jox ko te gis nga la ko ca maire ba añeel mooy tamit ñu bàyyi xel ne suukaru koor fu mu yegg yaay yi ak goro yi njëkk yi ñoo ko fa yeggale waaw concours bi ci biir kër gi mooy indi problème yi ci biir kër gi suukaru koor mën naa nekk ci façon bu nekk bu la neexee sax nga xot sa jasneer ñaw ba mu baax nga paqueté ñoo jox sa goro guddi kenn du ko yëg goro ba tamit nekk koo xamante ne du tasaare ak njabootam ndax ñaari doom yi yaa leen jur bu kii jabaram amee doole te kee amul doole xamal ne yàlla moo séddale te yemul kon ñoom ñëpp nga war a tollaale ki am moo war a yiiraale ki amul ba du feeñ même yow miy jabari ki am dangaa war a yiiraale sa mbokk mi ne ci biir kër gi ba du feeñ te loolu bokk na ci jaamu yàlla te yaa ngi war a teg ndogu macha allah yow say sufuraak say tarmus tabarkàlla moom ndeysaan ñaar la am ak 6 kaas mais lu tee yow bi nga xamee ne kër gi yaa ci toll noonu nga jënd bagage yëpp def ko ci benn place woo ko ba mu ñëw nga ne ko lii ñoo koy teg ba koor gi jeex ak jaamu yàlla la goo xam ne liñ la ciy bindal ci ay tuyaaba kenn du xam ne mu toll jàmm jooju ci biir kër gi mais am na ñoo xam dañ koo kaste ut fuñ ko dugal bu ñu ayee lay génn boole ceeg ay ambiance xarit yoo xam ne dañuy ñëw ci kër gi naan maa def lii maay defar neem bi kii naan maay def yow ki ngay waxal sax moom yeggul foofu temps la am mais nga suturaal ko mais foofu dangaa xawi suturaam da nga koo tuutal da nga koo teg ay naqar am njëkk yi doy waar ba pare góor moom nekk na koo xamante ne 24 heures lay génn këram buy ñëw 6h30 mooy jot muy doog a ñëw fekk ndog yeeg yëpp moom li nekk ci kër gi dëgg-dëgg du ko xam bis bu nekk ñu tuumaal góor ñu ne góor sàngam moom moo jubul kii nii jëkkër ji dafa ñëw joxe suukar koor joxewul suukar koor de def ne 4 junni yi na ngeen ko jënde ay bagage beesale ko xale bu jigéen bi mu bokkal am ñaareel la waaye woo na xaritam ne ko lebal ma 20000 francs booy ñëw
boo ñëwee danga may fekk ci waañu man ak sama aawa ndax ñun ku aaye dañuy dimbale loolu suñu jëkkër moo ñu ko wax force donte defaluma ko dara sax waaye dama fee toog rek ndax su ma fi toogul damay indil problème yéen a ngi déglu bu baax mu daal di ñëw wax ko loola moom bi mu ñëwee daf ko nuyu ree moom xarit bi dem ca coiffeuse ba fekk fa ñeenti junni fa jëkkër ja teg mu jël ñeenti junni yim leb boole ko muy 40 000 mu toog fa ab diir génn na ko yow man maa ngi dem man ngëb nii 40 000 yi lu mu bëgg wan ko ne ko man sama jëkkër 40 000 la ma jox yow ñeenti junni la jox xale bu jigéen bi mu ñëwee tax dana ko yow na nga def yow mag na nga def yaa ngi si jàmm yow diw gis nga sa tarmus ya benn dong laa la wax 40 000 lay jar bi nga jëndoon 40 000 ak sa 40 000 yi moom laa la ko jëndale 80 000 la moom nga war a taajee ndogu ay tarmus lix la war a def kee ñeenti junni la am ak fukki junni ak juróom-benn ñaari tarmus kaas yi buñ ko ci dollee ak palaat yi ñaata la war a doon ak la muy togg mais dafa réglé ki mu ko doon waxal dara daa yëlabul bopp bi muy ki nekk ci kër gi moom dafa jóg dem xooli ba xam ñaata lañ teg ñoom mu ñëw xool muy ñeenti junni mu daal di jël ñeenti junni yi dugal armoire lam ñëw toog dem jël ñeenti junni yi jël ñaari junni yóbbu maas tarmus 3500 la jënd paquetu kaas bu 2000 palaat bu 1500 ak kaasu ndoxam ñëw teg benn nappam 10 000 yi moo jeex benn 1000 francs moo ci tegu mu jël 9000 ya ca des dem jënd ci doomam benn ensemble ndax nee na jëkkër ji di tuddanteeg moom te xam na ne du ko xottil mu jëndal ci xale bi mu yor muy doom ji mu ko yoreel la ca des nee na maa ko yóbbu marché togg ci benn yoon ceebu ginaar daal di toog moom nag xar la rey dagg ay ginaaram dugal ci frigo bi ndax lañ yemuñu man ak moom ma xool la ma dund ko te moo ne kër gi lii lañ ma meree te bis bu nekk jeeg dugg ci loo xamante ne bii fii la ñuy toog di la ko waxal wala ñu dab la ci sa kër mbaa nga posé loo xam ne sa fit wi àndul ak yow ndax da nga koo leb te góor googu ngay tegal moom yëgul loolu te ba mu ñëwee di ko wax moom ci boppam mooy wax ba far jëkkër ji dégg ko néew mu ne ko tarmus yi nga ne ñaata la jar mu ne ko ñaari tarmus yi 80 000 laa ko jëndee bu ne 40 000 laa ko jëndee mu ne ko yow ay tarmus yi 40 000 kan moo la ko jënd loo mu ne ko waaye yow laa ko doon tegal bëgg lu la neex rek ndaxte macha allah yaay borom loxo ci poos nangam gis ngeen jigéen lépp mi ngi ci biir néeg bi jigéen ji ne rëmm moom waxul dara bi mu ñëwee ci la juboo ak kooki mu bàyyi woon moom tarmusam yooyu moo jubóole kii nga xam dañ koo bàyyi woon moom abandonné ko ndax lan moom jëkkër ji gis na ne fukki fan ak juróom kii mi ngi amee kër gi waaye moom du wax dara pare tamit changé wul moom li muy changé mooy spaghetti la ciy boole bu toggee tey ton bu subaa spaghetti la mu teg loolu la am teg ay mburóom ñu ndog ku bëgg nga ku ndogu ba nga bàyyi njëkke yi buñ génnee kee la ñuy xaar ambiance yeeg tàcc yi kenn mënu la koo wax ndax da leen di tegal lu ne kon nit ki buy sëy tamit bokk na ci nga yeewu def li nga man dund sa poosu jëkkër mooy nga dund liñ lay jox lu ca dolleeku nag te nga am ko ñu xam ne loola wërsëg la sa moroom sa mbokk julit yéene la ko waaye yow it ngay def te yàlla tax dee leen def ci biir kër yi te yàlla tax yëkkatim rido na ca yenkeem ñaari junni na ko diw ba mea nga ne ko defal nii ci laluk tey gii nga changé bu ko kenn yëg nag te bu ko wax kenn waaye yooyu kan ngay defanteel yooyu jikko yu rafet yuy dellu siwaat ci kër gi yooyu bañ a weer sa moroomu jullit nga dem ca biti jënd sa ñetti ginaar ñëw dem ba ca waañu nga ne ko fa teg woo ko téléphone dugg sa néeg ne ko dawal ca waañu maa fa teg ñetti ginaar yooyu yaa ngi dimbali sa mbokk jullit ndax yaa ko ëppale yaa ngi koy may jàmm yaa ngi koy may xol bu féex te yow soo wëlbatee mbir mi moom duutu dund lu neex nga nekk ci ëtt bi ñu lay tagg ak di lay yëkkati lépp ci ni nga mel kese te xam ne loolu yëpp amul benn njariñ mbokk jullit boo fàttalikoo bis boo fiy jógee ba seen li nga doon teg ci naqar ci sa bàmmeel bi da nga ne su ma yëgoon man lii duma ci fekk nam defoon laay def te yàlla moo may ba pare yemalewul te nee na képp ku tooñ wala nga jël sa mbokk jullit béccengeel ko ndax la ma ko xañ yow ëllëg yomal xiyaama man ak yow ñoo koy seq te ñaanu ku ñu tooñ saa bu la ñaan yàlla dalay daal nit ki du tooñ ab jullit ci alalam mën ngaa lor nit ci làmmiñ lor ko ci bët lor ko ci ay jëf te yooyu yëpp ñun jigéen ci biir kër yi dañu koy def kon sukkaru koor li mu indi moo tax kenn bëggatu ko waaye sukkaru koor teraanga la jowoon joo xam ne dañ ko daa jaawalante ci biir meer yi di yóbbu mu doon ay kilo ñii di dajj ay saaku ña ko gën a am di sédd la waaye sédd la ba sédd dañ ci daa yóbbu ci jàkka yi ak ci daara yi waaye nekkul woon ne dañ koo jëloon di ko jël ay fukki kilo nga di ko jox nit keneen indi fukki kilo mu def ci ron lalam yenn saa yi meer yi doy waar yi sax duñ ko jox seen goro yi ci biir kër gi ñu suukare dañ ko yëtti seen doom yi sëy wàcc fa seen goro ya bu dee jasneer ñu jël jasneer ba yëtti seen doom ya looloo tax boo leen ko joxul il faut ñu créer le problème ndax ñoom seen doom solu ñoom yenn meer yi ci ñoom moom moo leen gën a seenu goro solu am na meer yoo xam ne ñoom dañuy bëgg nga dund li ngay dund ki gën a ndaw la ci kër gi moom lañ gën a yëkkati moom lañ gën a teg ci kaw kon dañuy wax ne jaayante gi ci biir kër gi tamit ay lorante mi ngi ci te lor sa mbokk jullit mooy lor sa bopp yàgg-yàgg dina feeñ ci yow kon
kon nañ leen bàyyi xel ne sukkaru koor aada la rek bu rafet bu ñuy dund ku ko man defal waaye nga defee ko ci defin bu oyof même boo doon xotti sax nga am noo koy nëbbe wala noo koy jaarale ba nga xam ne sa mbokk mi ci des te amu ko duñ ko ci fitnaal waaye soppeeku na fitna ak i bakkaar na ngeen ko yëg te moytu ko incha allah bismillah keneen ku macha allah suñu mbokk soxna moom ñu ngi koy jaajëfal ci laaj bi mu ne jigéen ji dafa yor borom kër bu nay loolu ayib la ci góor moom góor ñu bari nag boo leen xaajee seen loxo yi wallaay wax na dëgg ak a bari waaye ngeen ni muñ rek am na ci jàmbaari jigéen ñoo xam ne yàlla rek a leen mën a verser seeni mbir suñ borom rek lañ ko mën a diis waaye kooku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis bi jigéen ji ñëwee ne ko man de sama jëkkër dafa nay du ma jox te lu ma am man maa koy defal sama bopp yenn saa yi damay dem nag ba du ma yor dara te moom dama koy gis mu yor xaalis waaye su ma ko laajee damay xaar sax ba mu yor xaalis ma laaj ko mu ne ma aw ma mu ne ko saa boo ko gisatee te gis xaalis ba demal nga tibb ca la nga xam ne moo lay defaral ca loolee ngay wax ca biir kër ga te bu mu jëm ci say mbir bàyyi leen xel loolu waxul yéen seen yitte yi nga xam ne mooy ne ci biti ay ngénteeg ay nangam nang dañ maa tuddee léegi yooyu noonu waxuñu ko mais li ñu wax mooy li jëm ci wàllu kër gi ci njaboot gi ak li jëm ci njaboot gi tey ñëw nga ne ko fayal sama doom école mu ne la aw ma ko te mi ngi yor xaalis nga ne ko man dépense bi de démb joxoo ma woon teg maa jox tey ak suba mu ne aw ma ko débrouiller te gis nga xaalis bi jëlal saabu yoo jëndee defar sa doom loo lale ci kër gi looy suukare mbaa looy nangam loola nee na jëlal lu tolloog la nga soxla waaye bul dépassé la nga soxla ndax xaalis bi nga gis jël ca la nga soxla loola du sàcc du dara yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax góor bu nayee noonu dong lañ mën a amee ci moom ba faj ca yàlla ñu yàlla musal ci kudul joxe te jël ay jigéen dajale ci kër bismillah allah moom loolu rek la ci xool moom macha allah tabarakallah defe naa ne de bu fekkee sëy bi moom taar rek nga ci xool taar moom day dem yoonam te yéen ñaar yéen a ngi fekk yéen a ngi dund waaw li nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax daal mooy góor daal saa boo gërëmee jikkoom te jikkoom moom lañ taggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm diineem nee na nañ ko maye waaye kon nag booy xool yow jigéen ji war ngaa xool diineem ak jikkoom ba pare ndax taar boobu nga gis bu amul jikko ju rafet ak diine yow doo fa toog duutoo ko xool ndax lu la koy sàmmal moo fa dul nekk diine mooy sàmm li nga xam ne moo lay tax a toog ci sëy bi naka noonu même yow jigéen ji bu foolee fekkee da ngaa xool ci góor gi ab taar rek tax ba nga dugg ci doo ci toog ndax li la ciy dij mooy diine sëy dafa metti ba nga xam ne ku gëmul yàlla mënu ko ku mënta muñ mënu ko ku doyluwul mënu ko te loolu dafa nekk ci diine nekk jikko yu rafet yu di ab jullit war a am ba pare moo tax booy xool góor xoolal diineem yenn saa yi nag macha allah xale yi sama doom yi li leen di troubler mooy góor ñi kenn xamul nu ñuy mel ndax da nga ciy gis ku cëkkal wàcceeb sikkimam di xaddamti ku dëkk ci jàkka ji te ndekete yow la bëgg mais bu lay am duutu julli ji loolu am na fi li may wax nii ñun dañ cee dem atte ji ci ba ñëw xale bi ne moom day tas nee na moom ku dul julli du dund ak yow te bi mu ko gisee nee na seen koñ la dëkk mais nee na daana xoolal boppam bu wax buñ nee allah akbar nee na lu mu jàpp da koy bàyyi daw ci benn roq di xooli waa ji ba xam génn na nee na mu di la ko ci defal teg heure bi nee na amul lu ciy wàññeeku muy suba muy fajar ba ma ne sam papa kii bëgg naa ko ndaxte foo ko fekk rek mi ngi dem ci jàkka ji mais man bi ma ñëwee ba sëy si ba dem lim de miyel ba ñëw nee na sama waay may yee man mu të ma julli ba pare yeewaat ko mu ne ma fët chet ma merde la ñuy wax gis nga ko mais yow julli lu ma la ba nga bëgg ma nekk di ma fatigué li danga ma fekkoon may julli tey damaa julliwul mu ne ko yow du tey du suba di yow démb ba tey ak bërki démb ba léegi maa lay xool te yow yaa man yow laa bëgg nga di ma julli dama daa ñaan yàlla ne yàlla ma yàlla may jëkkër ji yeewu di ma jiite yow nga bëgg a nekk ci lal bi man loolu duma ko man mu ne ko waa baax na bu lëgee dinaa julli ndeke du jullikat mais moom la bëggoon ndax gone yi muuru macha allah seeni muuraay boo leen bëggee jot il faut nga jaamu yàlla mais dañ leen koy jaay doo nga fekk du ñoom loolu nag dafa neexut a jeex ndax mënoo xam nit ki ndax amba dafa jël comportement l'islam mu yor ko yor na sikkim ma ngay cëkkal jàkka ja la dëkk mooy wax ma ngay tudd yàlla kooku nooy xamee ne du jaamukatub yàlla xanaa dund ak moom kon noonu la sëy boobu tasee ndeysaan xale bi ne moom
du nangu mu am fukki fan ak góor gu ko jiitewul muy julli wala mu fekk ko ca jàkka ja nee na moom loolu du ko nangu, sëy jaralu ko ko. mi ngi nii tas na demaat ci jàngam continuer te yàqal na ko àddunaam ndax jël na valeur am boo xam ne mënoon na koo bàyyi mu wuti keneen koo xam ne mérito na ko. kon te loola wanu ko ko woon, daf ko won ay mbir yi takkallu fii moo fi nekk yii ñuy def nii ba tax sëy yi di metti dañ dul wane comportement bi nekk ci ñoom. góor ñi ci boppam ñenn ci ñoom dañoo lëndëm liñ lay juug ak di la ko wax dara amu ci akasa, dañoo xool ba xam sa comportement ñi di la ca woo di ca waxtaan ak yow di la ca nax waaye nekkul ci ñoom. loolu nag boo ko amee imma ñaari parti moo ci ne nga man koo bañ a dund nga tas balaa sa xol a naqari, mënoo ko nga toog jaamu ca yàlla fexe ba dindi ko ca loolu mu ne. man nag su ma doon digle damay fexe ba dindi la ci jaamu yàlla googu waaye du ma tas. damay fexe ba woole ci julli gi ngay bañ di ci naxanteeg yow ba nga doon jullikat yàlla bindal la ci tuyaaba joo xam ne kenn xamul nu mu toll. kon loolu mooy nga bañ koo sànni ne kii da du julli moom déedéet, ak jaamu yàlla dab nañu bari ba tey nit jóg na fi nekkoo julli toog ba yàgg nga tuub. yooyu yëpp da ngay mën a masla ak indi ko ndax nit ki bu la bëggee loo ko sant dina ko def. kon nañ leen di xool li nga xam ne mooy diine ji ba pare dooga xool jikko ji dooga toog na di xoolub taar bi moom day dem yoonam te bis bu meree sax doo ko gisati. aywa salaamaaleykum, beneen buj topp am na beneen. waaw macha allah loolu de istixaara rek mooy jigéen ji bëgg borom kër ba xool ki mu bëgg ba gis ko li nga sañ mooy dem demandé ji suñ borom subhanahu wa taala jàpp julli ñaari rakka xaaje guddi nga jóg wéet ak sa borom laaj ko kii ma bëgg ndax suñ borom ko gën la ci man. soo xëyee loolu mooy nekk ci sa xel mi kii da ku baax la, kii da bay ba nga bàyyi mu takk la, noonu la mbir mi di ñëwee. wala kii da wóorul, kii da moom jëru dugg moom pas-pas bi da ko wane nii doong waaye nekku ci de. bàyyil li njëkk a nekk ci sa xol rek loolu ngay ajusté ndax loolu la sa borom répondre. loolu la jullit am ci lu muy dellu dem laaji boromam mu tànnal ko lam la tànnal lam la wax rek loolu ngay mën a topp. li ci des nag yow yaay am sa confiance bopp dugg wala nga am sa ñàkk confiance bopp toog. bu ko defee beneen bu ci topp. sëy man nga nekk conseil am ndayale moom dama bëgg a ndayale boppam nee ko waaw ndayi lislaam nangu naa ko suñ ndayale lislaam nag amul ay yebbi wala dem fenn de am nañ daal niñ lay dijee ci sa biir néegu sëy ba nga am jàmm macha allah tabaarakalla waaye tamit doo bëgg àdduna da ngay doylu da ngay respecté tamit sa kaddu borom kër ndax borom kër bi moom lu métti métti rek de respecté kàddoom mooy tax nga nekk am base sa respect tamit du deñ fi ne boo leen yeewu woon ñun ñii liñ leen sutee ci suñu borom kër yi muy góor da lay tooñ ba tooññar bi la nga sukk ne ko baal ma mu ànd ak moom liggéey bu demee ba ca biroom dina ne yàgg xam ne kii maa ko tooñ ba pare mu may baalu mais yéen loolu ngeen rëyee def nag da ngeen naan déedéet kon ko man mu tooñ ma damay baalu comme ni ma ko doon baalu ndax su ma ko tooñee dama koy baal. yéen a jël mbir yemale ko góor ak jigéen waaye góor ak jigéen yemuñu. alxawaama mooy baatu góor bi ci biir kër gi yàlla moo ko may góor mënoo fexe ba sut ko saa boo ko bëggee sut yàlla dafa am yoo xamante ne du ko nangu ndax góor la ko may. léegi yéen ngeen bëgg koo nangu ci seeni loxo loolu mooy indi problème ñun na dañuy topp suñuy kàddu yu borom kër ñun képp ku ñuy digal muñ ngay ëpp ci li ngay def waaye muñ yi doo ci rëccu benn ndax lépp ay résultat la. góor tim dafa mën a am lu koy yor mooy góor ci boppam pat ak organiser moo koy yor. organiser mooy nga raktib sa kër sa daraam loo xam ne taabalam ji muy lekkee saa bu ñëwee na fekk lépp lu ca war a nekk ca néegam bu ca duggee fi muy noppaloo na fekk mu normal. yow sooy wax ak moom de ko wax yu kàddu yu sedd bu lay xool nay gis ci sa kanam mbëggeel gu leer nañ yooyu mënoo koy jox góor te du la respecté. bu la respecté wul yàlla mi nga xam ne moom bu tax nga di ko def nag daf lay jox cër. bis bu nekk yàlla jël jigéen yëkkati ko bàyyi góor gi dem ba yàgg mu nangu wërsëg wi ne woon ci góor gi jox ko jigéen ji ndax moo yor kër gi te boole ko dafa noppi te mi ngi lijjanti dara manqué wul yooyu yëpp dafay am ci biir kër yi. kon ki ñu ndayala boppam nañu laaj ba xam luñ dund ba egsi fii ndax àttan na ko incha allah nee ko amul benn problème ñu ngi koy defal ñu baree bari bismillah. waaw tey su ma jàkkaarloo woon ak moom dama naan ko lan nga gën a ragal ci mariage. mariage mbirum nit la de te valeur soxna la doon valeur jigéen nit ki tamit bu tolloo ci sëy dafa war a sëy balaa kaa dépassé xanaa xamu leen sëy dafa am heure bu muy dem gis nga boo passé 30 ans neexaayu sëy duutoo ci cëppi ndax mag ngay bëgg a doon
ki xam neexaayu sëy mooy ki toog 20 ans 22 ans 25 ans au moins ndax kooku am na ak cawarte xale xel mi tamit mi ngi yem ci xelum xale mais boo demee ba 30 ans da ngay jëm mag ba pare da ngay xàmmee ay responsabilité li tax buñ la takkee ki la takk am 40 ans ñu takk koo xam ne 30 ans la am du ko mën a yilif lu bari ndax dañoo rawantewul te bu dee nag xale nga takk liñ naan sëy xale moom xale bi ci boppam yow mi góor gi da nga koo sutee dara moo tax nga mën koo yor daa am jigéen ñoo xam ne pour nga yor leen il faut ñu nga sutee leen dara kon nag boo bàyyee ba jàng macha allah ba am 35 ans nag jëm 36 ans doog a marié yow macha allah yaay nga soo ñëwee lu la góor gi di waxal ak nan la war a naxee yow tamit da ngay gis sa bopp ne kii ma daw di topp ci ginnaawam rek lu tax ndax lan da ngay yëg ne man mi mag laa xàmmee naa mais bu dee xale loolu du problème baalu ko du dara bu koy tooñ bii ñëw daal di sukkut bébé baal ma nangam pare na ci mais jigéen ju mag day am lu muy calculer kii may sukkal ak a raamal pour lan bis bu nekk ma di ko def te foo kooku da nga koo war a sukkal raamal ko sukk ko ak raamal ko sa victoire la kon nañuy bàyyi xel ne man loolu laa koy digal ne ko lan moo tax mu ragal sëy bu fekkee li muy dégg ci sëy yi metti yi ak ni muy tase moo ko jaaxal mooy na ko wax ne waxal ma ko ne ko dafa am góor ñoo xam dañoo foo te ñu foo dafa bari te kenn mën leen a xàmmee benn ñaareel mooy sëy ku ciy dugg da ngay wàkkirlu ci yàlla tànn ka ngay tànn rek daal cay dugg loo ca fekk muy liggéey bi la ci yàlla doon xaare da ngeen a defee ne dem nii rek mu metti nii wala dem nii mu neex yaa ko sabablu déedéet lu la suñ borom séddee la mais ki la doon takk xamoo lu muy dund ay mbokkam wanaguñ la lan la moo tax ñetti point la première bi mooy xamante maanaam bànneex boobu nekk foofu nga xam ne moo ne ci bunt bi boo duggee ci biir muy boo sëysee gis ngeen année yooyu ba ngay am doom ni muy méttee ak ni ngay jaaxlee ak ni ngay sonne ci bëgg leen a xam mooy xamante jikko yi ñi nga bëgg a jëflanteel loolu bu jeexee nag mooy miinante nag mooy bëgg a dugg si nag moo tax bu yeggee ci 4e bi góor bu yeewuwul ba jël góor jigéen daan ko harcelé ca yeetaan di ko ramasse bu ko defee da ngay gis mu jóg féttarule na jeex nag nangami at laa la wax fekk nag yegsi na nag waaw kenn ku nekk dafa am yoo xam ne fa ngay yem ni nga ko daa footballé duutoo ko man ndax yor na léegi doom ju am fukki at ak juróom wala doom ju am 20 ans nga ñëw rek taal nopp bi comme ni nga ko daa defee déedéet day lànk kon yooyu ay martaba la ay tomb la yoo xam ne même góor ñi dañ ciy war di ci moytu ki ngay waxal mën nga ko yar delloo ko ci sa jikko mais am na at yoo xam ne bu ko amee duutu la ci wuyu ci foofu li ngay wuyu mooy ngeen bokk yéen ñaar suturaalante xam ne yàlla boole ne leen ba pare ngeen rus seenu njaboot loolu mooy mbir mi mais moom ne ko mu dugg bu fekkee gis na ku mu bëgg am ci moom confiance googee na ko sàmmloo borom bi waaye mënu koo sàmm loolu mooy tax nit ki mënta jeex ba xam lépp nit ku nekk da ngay dugg ci nit ba fekk fa dara jigéen tamit day dugg ci góor ba jëlee ko fa mu ne indi ko feneen ba nit ñëpp di la ci apprécier loolu mooy sab liggéey mais li ngeen bëgg wallahi moo tax doo leen sëy ñi ci des it dinañ yeex am jëkkër ndax góor ñi ku leen jeex ci jamono jii nii doo leen xam liñ lay wax mënoo fexe ba xam ko danañ la nax ba am la buñ paree sànni góor buy ngoro mën naa jaay yaayam sax bu la bëggee waaw bu la nobee rek xam nga mën na laa bëgg rek yem ci waaye bu la boolee nag nob la moom yaayam lay jaay moom ñëw jox la na la am rek te boo paree li mu doon wax dara lu mu ci bëgg a génn ko ci ndax soo meree mu jël keneen te yow soo meree doo jël keneen salaamaaleykum. waaw mooy bi nga njëkk a wax rek ki nga xam ne mënta bàyyi portable borom këram man damay wax ne am na jigéen ñoo xam ne feebar bi buñ ko yoree fuñ jaar ndeysaan ñu sonn la ñuy doon mooy dafa am luy yëngu ci sa xol bi muy fiir gi ñu yàlla bindee ñun ñëpp ko am mais dafa am fiir goo xam ne dangay am ful la téyal ko sa bopp mu yem fi nga ko yem loo loolu nag góor jigéen ju am ay valeur moom moo koy def ak ku bëgg a nekk koo xam ne ëllëg dañuy roy ci yow ndax fiir mooy yóbbee nit ñi ñuy def bêtises yii nii te loolu yàlla def ñu ko moñaala góor ñi dañu war a xam ne ñun ñëpp fiir gis nga ki nga takk noonu di ko ngaro moo ñu raw te yow ñëwagul ci biir sax yenn saa yi da ngay wax mu naan la sa jabar ji ngay wuyu yow mënoo maa wuyu da ngaa ragal sa jabar ji te moom yegg seegul mi ngi xuloo kon ki di ju ba pare nag moom te moom jëkkër ji moom kon góor ñi tamit foofu dañuy calculer waaye ñoom duñu àttee noonu boo ñëwee di wax sax dañ naan moo da ngaa fiir donc dooma tee takk jabar fekk déedéet demeewul noonu ki ngay indi tamit dafa fiir benn mooy jigéen dafa war a am dignité gu toll ne nekkul di surveiller ay mbiri borom këram ci même bu du woon jamono ji ndax loolu sax du respect manque de respect la man de loolu laa ko jàppee ndax nit ki lu mu la dugalul rek yem ca te góor lu mu lay nëbbu rek xam na ne am na ci danger boo xam ne boo ko déggee da nga def dara moo tax mu la koy nëbbu moo tax jigéen ji bi jëkkër ji ñëwee ne moom mi ngi téléphoné waaye nee na moom moo ko dégg muy wax ak gel bi ba naan ko te xam naa dimanche lañ jàpp mariage bi mais bu mu senn fenn te desul ñaari fan
xoolal loolu te xale bi jigéen bi da ko doon indil ndox waaye mi ngi koy dégg mais bu mu ñëwaatee ci biir fi ñu doon waxtaanee wax ko fa ñuy wax ak moom dañuy yëg na ñun ñëwul ñu ne ko yow lan diw yow ni nga daa répondre ak ni nga daa participer lu tax tey defoo ko mu ne man daal démb dama ñëw fekk sama borom kër muy wuyi keneen ba di ko wax ne dimanche la ñuy takk te dimanche bi mooy dimanche su démb bi bu dellu see te moom waxuma ko te man gëmloowuma loolu te kii bu fekkee def na loolu man dama koo baax gis nga jigéen bu la nee dama laa ba mooy li kii di laajte question boobu ci lay dugg retourné tulit mbëggeel ay fay rouge la comme ni ngeen koy amee ci seen jihaas yi noonu la mel ci nit bis boo dofee ba génnee fay rouge yi nobel yi pare nga bëgg gi day yomb nii na bëgg gi day am lu ko fay téye jigéen ji noonu la def góor gi bàyyi ba mu des 2 jours mu doo ko te lépp mi ngi dund ak moom ci muy ngi préparé mi ngi ñëw ay jasneeram maanaam ña ngay wàcc seenu xew te xam na lépp te teewul dana pat amul dara lum ciy wax keroog bi xarit bi ñëwee ci guddi gi ne ko neexul ba neexul mais booy nañ ko woo wax ko man maa ngi bëgg a dee ndax man mi ngi may teg yenn teraanga yoo xamante ne bi yow boo ko waxul ñun ñu wax ko mu ne ko booy boo ko waxee mooy nañ ànd fanaani maa ngi yow sa kër ndax moom leer na ma ne moom du ko nangu moom loolu xam naa moo taxoon ma bëgg bu koy yëg di bàyyi biñ ko waxee dañ ne ko yow boo demee nag ba yëg ko na nga jóg ne ko yal na yàlla jubóole la ak sa soxna si waa ji dafa tiit moom ba kii bi muy ñibbisa dafa jaawale lim doon wax ne ko waa booy li nga wax xam nga ko est-ce que mu ne ko man dama gëmul li kii wax man ne nii rek lay demee maanaam yàlla na la yàlla def lii rek laa ciy am nii gunge ko ba ci escalier yi ne ko ñaanal ma gudd néeg baa ca des dafa laay tëdd de xëy na lii da ko wax ci sa kanam rek nee na mu ñëwaat ci néeg mu bégal ma mbégte moo xam ne gëj naa koo am ci moom nee na ma yeewooti na xanaa ci ndékki li la koy waxee ndax day liggéeyi nee na mu ñëwaat ci ndékki li teg ndékkeem def yëpp may dem mu tàggu ma ne ma boo demee boo amee 10 minutes rek nag ma woo dama lay namm nangam nee na ma ñëwaat woo ko mu waxaat ma def si question ma woo sama xarit bi ne ko nag man maa ngi bëgg a jombi damaa ngi bëgg a dee man takk gi daanaka sawaratuma ci sax nag ndax kii damaa xamul lu mu may fexeel ni léegi góor gi lu mu ko teg dafa defee ne daf koy fexeel waaw ndax dafa tiit xam na xale bu jigéen bi lim capable kon nit la koo xam ne yàgg nañ mook jëkkër ji xam na ko te tey dafa sedd guy lu mu wax rek mu def noonu mais loolu nag mooy jàpp góor diril la ko ci lim nekkoon ba ci kër gi ne ko déej ji di jar ko góor boo ko corrigé ñàkk ko te boo ko waxee li mu doon da nga koy perte waaye da nga koy bàyyi rek maase la yow jéem a muñ donte la nga doon muñ neexul nga muñ ko mais wax ji du jariñ dara kon nag loolee koy jax-jaxal ba muy laal portable mooy day toog ba yàgg mu yëg ne sama jëkkër ji mi ngi wax ak diw sikki sàkka moom yi tasaare na kër gi yëpp te sa xel mii nga ko consommé nit ki day amuk dal ci jëkkëram bàyyi xalaat yi bon yi man sama noppi garmi la lu baax rek laa koy dégluloo man fi ne boo dee wax safaan bi sax duma ko àttan dama lay romb ndax damay xam ne ku tardé nga boo xooloon ñi tardé ci Sénégal looloo leen tardeel ba tey demaguñ ñàkk wóolu sa borom kër bokk na ci kuy perte mbëggeel la moo la njëkk a perte loo sa mbëggeel nit ki bu fekkee da ngaa ñëw toog ci wetam te naan kii nga xam ne bi muy dugg ci kër gi la raccroché ak jigéen nooy defee li nga indi du mën a nekk doo ko exposé kon nañuy yemale fiir gi ci suñu bopp te xam ne ki ñuy fiire yàlla daf koo may mu takk ba ñeent góor ñi tamit ñu ragal yàlla ci jigéen ju la préparé ba jàkkaarloog yow ngay wax ak keneen naan ko bébé te boo déggoon mu wax ko góor yow da nga koy rey balaa nga faa jógee moom yëg ngeen a góor fiiram xaju ci benn nit tey bu ñëwoon fekk la nga wax ak góor dij ko ci lalam yow kooku du génnee noonu moom doo am sax sago soosu te yow jigéen dalay fekk laala nga toog ak jigéen mu nuyu la dem yoonam te bu paree loo ko sant mu defal la ko te ma ngay muñ lu man ak lu manul kon mbir mi bu ñun ñëpp buñ xoolee suñ bopp na liy yëngu ñun ñëpp la mais portable borom kër góor jigéen ju ci bëgg am personnalité am ay valeur nekk muñkat ci sëy danga na ko tegg doo xam luy nuroog portable ba ndax da leen ni leer ne booy seet di gis ab gëstu dong la da koo paqueté lu nee nga ca loo bañ a dégg boo ko laalee fekk ko fa man nag loo xam ne su ma ko laalee du ma ci gis sama njariñ dama koy daw te xam ne lii moo ma koy xañ du ma ko laal nañ leen di muñ portable yi borom kër yi ndax defu ñu njub am na ci ñoo xam ne ñu ngi ci salle de bain yi xanaa léegi lañ ko bàyyi biñ mënee bind sax da ngay gis ku toog ci lal di bind di okkee muy dem te yow yaa ngi wax ak kii ñooñu ñooy borom ñeenti xol kenn du leen topp neen topp dañ lay yàqal la sa àdduna duutoo neex la ndax lu am na baat boo xam bu ko ci déggee da ngay découragé li kii wax nii ne koo xamante ne dafa dem ba yàgg mu découragé ci jëkkëram découragé nag dafa am yu koy indi mooy jigéen dafay jël jëkkëram amee lu rafet mu ne sama jëkkër la lu neex mu ne sama jëkkër la fu mu toll ba nga ca solu baag létt yaag nangam ak fudda nag lu ne mu def ko sama jëkkër la buy ñëw nii laa ko war a te bu ñëwee na mëkk na kuñ poosé ba nga summeeku ji fuddan saak sol baak reer ba buy lekk day mel na ko yori xeer bu jógee du ne jërëjëf la merci
te jigéen tamit nekk koo xam dafa bëgg ku yëg li muy def ndax moom coonaam la yor ci kër gi léegi yëg-yëg boobu mu ñàkk ci yow moo tax mu découragé ci yow ginnaaw branche leetoo ko benn yëg-yëg moom tamit yaramam daal di découragé sëy bu découragé nag mooy bi yées da ngeen di ne ci kër gi mbëkkante rek ku ne naan naa muñ ndax kilifa diw wala naa muñ ndax kii su ma ko bàyyee naa nga wala naa muñ ndax sama doom yi dama du xam fu ñuy dëkki góor ñu bari doom yi la ñuy téyee soxna yi te du leen tee di defi la ñuy defi buñ jógee sànni la dépense bi ndax doom ji boo ñaanee ñu xaaj la nga ñaan may la ndax bañ rek nga dem ndax doom ji nii dong loolu dong mooy tax ñu lay téye boo fa amul doom nag moom lu gaaw lay doon imma nga mën a muñ toog mënoo ko da ngay dem kon nañu bàyyi li nga xam ne moom lañ séq man nag dama séyeewul def ngir jëmmi góor man damay séyee ngir jëmmi suñu borom man lu ma dorob bu ma jënde 20 000 ngir góor dama la ko terale ndax suñu borom ma booleeg yow reeru ginaalu orof bu ma la taajal laa la wax mis yu ko ba mu yegg wallahi mën naa la ko sexal sa loxo du laal dara waaye su ma paree damay geesu suñ borom ne ko yow rek yaa tax ma def ko yow mi ma ko may waaye utuma dara lu du tuyaaba barkeb doom ak barkeel ëllëg waaye ku jël góor jël sa ginaar gu baax ak ni mu seere naan góor ngay xaar mu gërëm la bu lëgee doo togg ginaar de keccax nga koy taajal ndax ñoom remercier am na ci ñenn ci ñoom ñoo xam ne buñ ko defee dañ ko rëy dañuy defee ne da nga leen a yëlif non na macha allah chéri nangam lii na déedéet yow yaay neexal rek di topp ci seen ginnaaw moo tax benn góor nee na man Seyda dafa am benn kàddu boo wax keroog man mii nga laal ma ne ko lan laa waxati sax mu ne ma dangaa wax ne am na góor ñoo xam ne bu ñuy financé bu ñu lay takk ci la la seen waa kër di laaj ba sa xol bi jeex nee na man bi sama jabar ñëwee mënuma ci moom 100 francs dama ne ko lu ma sonnoon ca bañ may laaj seen kër rek dinaa la ko sonnal ci boo ma laajee sama kër xale bi loolu la mujj dund lu mu wax rek mu ne ko wax dëgg yàlla dama leen jox de calculer naa ko waaye fan yi jeexagul da ngay muñ ba mu jeex yaay ma mujjoon di ko yónnee mu toog nee na ba man ko ba ma xam ne dellusiwaat naa ba li ma amoon sax xaw naa suqaliku tuuti may doog commencé def li ma war ndax mënatuma ko woon te lu nekk laaj nañ ma ko kon tamit laaj boobu nañ koy bàyyi waale xel gone bu daa dem dañuy yëkkati dara bankal ko ci posetam bu xëyee ndékki yi njëkk yi ak añ yu njëkk yi yokk yi doo ko laaj borom kër bi ndax da ngay bëgg mu békk xam ne dafa am soxna déggul indi ma def lépp ñu ngi ko koy tegal surtout célibataire bu yàgg bu geesoo yëpp set bu xoolee mu rafet bu dégloo dégg lu neex kooku te doo ko laaj dara foofu moom beneen affaire la loolu mooy céet waaye nag yor gi tamit nag góor dafa war a xam ne lépp jigéen moom la war xorom rek mën ngaa yor sa 500000 di ko fayeeku waroo koo jëndal góor tim war naa am ful la ju toll ne jigéen du ma jëndal xorom man ci sama kër man ngay xoole ñu lay financé ngay lekk di sàqami loo xam ne alali jigéen la yow ndax góor nga am na nag ñoo xam ne góor lañ waaye góor dëgg déedéet góor dëgg daam lu muy bañ moom luñ ko tegal rek wala mang ca te day am lu muy xool day bari yërmande te dina xam responsabilité bi ko suñ borom gàll ci loosam xam ne moo ko war mu def ko kon nag ñun jigéen ñi tamit nañuy bàyyi yi nga xam ne jërul topp daal jërul mer am na yu oyof yoo xam ne jërul mer man de borom kër mënuma ko mere lu toll ci 5 minutes mënu nekk ndax mbëggeel c'est que nag seen mbëggeel yii nii comme ay lii rek da ngeen koy photocopie yor ci yu bëree bëri salaamaaleykum. incha allah mu ne góoru célibataire bu bëgg a tànn soxna yan jikko wala mooy critère xanaa mi ngoog lay gis ci soxna si ba tax mu bëgg ko macha allah bi ci njëkk de mooy mu doon koo xamante ne jaamukatub yàlla la nit ku yiw lay doon am ay comportement yi jigéen nekkul koo xam ne boo ko xoolee sax da ngay gis ci moom jikkoy ku jot rek dugg da lay leer ne jigéen ji kat daam lu muy xaar te loolu boo xoolee jigéen ji da nga koy xam ndax boo ko nuyoo rek maanaam da nga koy xam mi topp mooy nit ki tamit ginnaaw boo xoolee diineem ba mu doy la jigéen la da ngay dégg sax ñu ne da nga war a xool taar bi ci jigéen ji ndax dafa am yu bari tey lu xew loo xam ne loola ñàkk xool rek moo ko waraloon te bi amee ku ñëw ci yonent bi laaj ko ne ko damaa bëgg a takk soxna mu ne ko ndax gis nga ko mu ne ko gisaguma ko de mu ne ko kon nag fexee la dem ci wetu kër gi ba gis ko lim ci jublu woon mooy nga gis nit ki ni mu mel bu la doyee nga takk ko ndax jëmmi jigéen jooju mooy tax nga yëg banneex bi ngay wuti ci moom te mooy tax it nga yëg mbëggeel gi nekk ci moom mooy tax nga yëg yërmande ji nekk ci moom waaye bu fekkee da ngaa takk koo xam ne muril ko sa bopp amoo dara loo cay yëg yooyu yëpp du ñëw fañ toogoon la ñuy toog loolu day indi problème yi kon na nga xam jigéen ji maanaam nan la mel saxaaba bi dafa dem ba ci wetu kër gi bàyyi ko ba muy sangu
mu dem yër ko daal daw ne gis naa ko bëgg naa ko daat koy takk mais daf koo doy daf koo fees loolu mooy fees sa bët jigéen bu feesu sa bët bu sëyeeg yow it lu mu la defal du la neex loolu tamit da nga koy xool ñu ne da ngay xool tamit ndax yaayam sëykat la yaayam ndax ba mu toogee ba léegi jóg na ndax yaayi sëykat foo ko fekk doomam da koy muñ loo moom nekkul koo xam ne day ñëw rek di gàdduy saak di dem déedéet il faut ma am ay critères yi sëy ndax yaay ji daf koo xam kon na sëy tamit yaay ja nekk sëykat tamit dee leen ko ci xoolaale bu baax a baax a baax ndax li xew ci suñ jamono ji mooy dañoo sëylootul xale yi mais dañ leen a jàngloo waaw fi ne kuy ñëwit buñ la muuree dañ naan la boo demee na nga continuer sa jàng bu ko kenn yàq soo fayee ko nag ma yónnee bu njëkk maire yi buñ la masaana muur dañ naan la boo demee na nga fexe ba jënd fa sa bàmmeelub dee te jur fa koo xam ne ñëpp a koy soxla lii moo nekkoon moo tax mu wuute kon nag nañuy xool loolu bu baax a baax nit ki boo ko fekkee ci ëttub baayam rek boo ko xoolee xam ba xam jabar la wala soxna jabar ak soxna nag bokkuñu ku ci takk jabar foo jaaram fitna waaye boo takkee soxna da ngay noppalu soxna mooy ku ñu yar ci keppaaru waajuram mosu caa génn du kaf du ree bu ma saan di jàngee day jàngi te ñëw benn jigéen benn góor mosu koo yeb xamul luy farantu mbaa wax ak jigéen góor déedéet ay sentiment yëkkateegu ko fenn loolu mooy waral sax bis ba mu njëkkee wax ak yow sax loolu day des ci sa nopp bi waaye tey jii ban góor mooy takk jabar ne benn kàddu ba ma njëkk a wax des na sama nopp dégg na ko ba doyal kon yàlla nañu yàlla musal ci jigéen ji mënta téye boppam ba ka fa war a fekk ko fa man maa ngi fàttaliku sama benn xarit buñ maye woon tëb sàkket yi la def di daw ndax góor gi ragal gu borom kër bi kese tey jii kan mooy daw dañ la koy indil sax ci biir kër gi léegi nag yooyu ñeme yi am ak yooyu jël sa responsabilité yi am ak yooyu jàpp sa bopp teg ko ci société bi yooyu moo tax jigéen amatul valeur waaye ñenn nag ci jigéen ñi am na jigéen ñoo xam ba léegi fañ nekkoon ña nga fa waaye ñoo ko may seen bopp ñooñu nag la góor ñi di wër waaye balaa ñu leen a xàmmee lu tax ñuy jeex mooy dafa bareetul ci société bi kon yal nañu yàlla may jigéen ju jub ju ñu yar ci keppaaru alxuraan ak sunna booy wut jigéen ñi del wut koo xam ne na nga bokk ak moom gëm-gëm na ngeen bokk foo leen jëm mais kii na ibaadu la kee na leneen la kee na nangam nga dem takk kooku ñëw indi ko xam day muuru ci kër gi te yow sa waa kër kenn du ca muuru dunduñu ci loolu foo jaar mu sonn ndax ñoom ñi muy dëkkal dañ koy sonal yow li nga ciy fekkee du bari kon booy takk soxna utal koo xam ne li ngay dund lay dund nga yem ca utal tamit koo xam ne nee nga ko day jàng demal wuti koo xamante ne jàngul moo la arrangé bul takk kii jàng demal takki ka jàngul ndax moo la arrangé la nga bëgg kii jàng tamit ki nga xam ne moo koy takk si bëgg na ko jàng te la mu yor arrangé ne ko bàyyi ko mu takk ki jàng ndax ki jàng dafa am yeneen mbir yu muy duggee ci kër gi am na yoo xam ne du ko mën ci kër gi ndax njàng mi mooy tax mais boo bëggee ku la nekkal ci kër gi yor sa njaboot téye leen yar leen ci jikkoom kooku da ngay wut koo xamante ne ci kër gi lay toog te sax man gis naa soxna yoo xam ne dañoo jàng ba ne mais dañoo seeni jëkkër ñoo nangoo jël seeni responsable ñu toog yar seen doom ndax loolu mooy valeur bi daw yi ñàkk am lu ñu yore suñu njaboot gi rek la waaye góor gu ñu doon jox laaj ñu lu ñuy fayeeku ca université bi ñu ne la 200 la nga res ko boo bëggee njaboot da nga ko def waaye nag bëgg di jigéen ji ba pare na ne ko léegi legeti kese yi da nga ciy toog jigéen ñi dañoo jàng bokku ñoo ñun ñi nga xam dañu xamuñu woon jàng ñun kër lañ ñu yore woon boo masaan a gis kilifa respecté buñ la mayee nga ne pat kon nag lii nag moo fi génneeku mooy xale yi jàng nañ yeewu nañ lii leen jël teg ko góor gu leen yor ñu toog yoral la sa njaboot ngeen xam ne yéen a ko bokk ndax loolu ab liggéey la ba tey tamit yow jigéen ji même buñ la bàyyee nga liggéey bàyyil xel sa njaboot googu nga am du góor gi kese de wallahi bis bu yàqoo yaa ci ëppale doomi diw ji rek ngay dégg waaye bala ngaa dégg doomi bàyyi diw déedéet doomi diw ji rek ngay dégg kon war ngaa farlu ñaar yëpp mën naa nekk ci ki kaw ki yàlla yaayam jàngal liggéey ba boo sëyee xam li ngay def nit ki tamit day jàng liggéeyu kër il faut nga mën ci defar sa néeg defar sa bopp am na jigéen ñoo xam ne kenn mënu leen jege organiser wu sax mënuñu ko seen néeg boo fa duggee ba jasneer bi ñu soloon démb sax mag ñu boxam sànni ci roq bi yor kaye yi déedéet loolu taxul mu neex man nga yor say kaye yor sa kër au moins nga man tamit boo mënul nga man wax ju neex waaye bu nit dikkee mais non yow lii nga def na nga ko yow dimbali ma lii fi dama sama kaye yi laatal waaw te booy wax nag ñu gën a dëgër nag déedéet da nga ciy boole non waaw man maa ngi jóg sax ban dama defoon sa exego heure bi baal ma rek tegal ma fee nangam nax ko bu ko defee mu fekk la ji waaye da ngeen dul naxante te sëy xam nga nu mu sant nax ak neexal fii ko fi forcé ñu bàyyi la ak sam néeg salaamaaleykum. li ma ci dégg bariwul de nee na dafa am wala du noonu ku mënaat
moo koy bëgg waaw. Mhm. Mhm. ñaari mbir rek moo ci am xam nga tamit dañuy wax ne booy bëgg nit ki bëgg ko ndànk góor yi léegi kenn du leen jox 100% te xale yi dañoo mën a yëkkati seen xol yi daal leen koy libéré nekk ca ginnaaw nag di xëccu waaw ndax li may wax moo koy joxe waaw beejoo ji ngeen di wax te moomagu leen ko moo leen yóbbu foofu nit ki balaa ñu laa nekk di woo ngay diiree ak góor gi da koy jar day dem ba mu yegg ci kilifa yi ñu xam ne xel na kii moo la bëgg nga commencé di def di dégloonte ak moom ndax nga ne yow yaa ngi koy jàng ak yaa ngi nàngam mais da ngay gis koo xam ne man gis naa ko ne da doon dégganteeg moom ba am ak moom 3 ans mais daf ko mujj bàyyi xoolal kooku mbëggeelam fu mu yem ba léegi dafa feebar ndax lan maanaam fi mbëggeelam yemoon ci xale bu góor bi moo sori ba xale bu jigéen bi dañ ko entrefiné yaayam day dem ak a ñëw ay këyitam la yor te xale bu góor ba marié na bu yàgg te loolu yëpp teel a yëkkati sa mbëggeel jox ko buñ lay wax ngeen ni miir di defee ne ni ngeen di xëcce seen kàddu yeeg ni ngeen koy waxee bëgg naa la mooy tax mu takk leen bañ leen a raw déedéet nit ki soo ko bëggee amal loo denc gis nga mbëggeel dëgg ak nobel balaa ñu koo xam nañ dem ca jàkka ja ba ñëw ma doog laa won nag vrai mbëggeel gi nga xam ne moom laa la bëgg mais da ngeen di joxe vrai bi bàyyi faux bi moo tax sëy bi balaa dem ci kër ga tas wala bu demee ci kër ga commencé yëngatu kon li ma koy digal mooy mbëggeel googu muy yëg naan dafa bari ba ko mënumaa tàqali ko te seen ay jikko yu la neexul loola jikko la da du deñ dem muñ moo fa ne wala tàyyi daal di wàññeeku rek ñaar yi dong mooy la fa nekk bu demee te man koo muñal jikkoom yooyee nga xam ne yàlla moo ko jox nit na dina dugg ci nit fekk fa jikko yi ñaaw ndeysaan mu muural ko jabar ji ndax mbëggeel moom mbëggeelam googu attan na jikko yooyu de bu duggoon ci moom daf koy mën a muñal mais ndax société bi dinañ ko muñal ak lam cay dégg mooy doon li koy naqari waaye jigéen ji sax nii mu ko bëggee mën na koo muñal waaye société bi bis bu ci yeggee ba jikko yu feeñ liñ ciy wax ndax dina ko attan loolu bokkaat na ci li mu war a bàyyi xel mooy conséquence bi ko ciy fekk nit ki tamit loo ko bëgg-bëgg na nga yëg ne ndax mën naa koo suturaal ci li mu nekk soo ko attanee bul tàqali ko ak moom demal nga dimbali ko ndax kooku tamit mën nga koo bàyyi mu am keneen ku ko comprendre comme ni nga ko comprendre ku ko bëggul comme ni nga ko bëggee waaye bu na la nga leer na rek conséquence bi ciy nekk daal mooy man duma seen ay jikko yu doy waar te duggaguma ngay dugg boo duggee yu raw yooyee mooy palanteer waaye dëgg-dëgg ya ma ngi ca biir. macha allah. bismillah. saan loolu moom defe naa ñu ëpp ci jigéen ñi moom la ñuy dund mais ñuy wax góor gi rek ndeysaan mu ragal yàlla daal waaw ndax yàlla suñ borom subhanahu wa taala moom lim la teg. biirab defoo ko rek ñiy bind ñoom ñi ngi bind waaye jigéen ji li ma koy digal mooy man de su doon mën a damay toog man jigéen ñooñu nag laay waxal ñooñu nekk ci biir kër yi te nekk nit ñu baax ñu bari sutura ñoo xam ne sëy rek lañ bëgg dafa am jigéen ñoom dañoo bëgg a sëy ñoom bëgguñoo nekk di bañ a ñàkk am borom kër waaye tase nañoo borom kër boo xam ne xamul ay responsabilité am ak li ko yàlla teg nit ki xëy ñu teg la dépense nga war a joxe 6000 francs jëluwu 1000 francs ne ko tegg ci jigéen te bëgg ci ndékki bëgg ci añ bëgg ci reer te yow soo génnee fii dong ñaari minutes boo koy do oto bi ngay fay rek 3000 ngay fay nga jël jigéen jox ko 1000 francs léegi kooku fan lay jëm wowu fit te jigéen boo ñàkk boo toogee ba nga xam ne amul maanaam xel mi dem ci wàllu am lu may def ba am lii lu may def ba def lii yow duutu la tal ndax ay njabootam wër ko kii war a laaj 100 francs kee fonde kee nangam kon nit ki dafa am loo xam ne bu la koy yàlla sasee da nga koy nangu balaa ngaa takk jabar jigéen ay loxoy kese da koo yorul yàlla daf la cee chartal tegal la ci charte yu bari doog la koo may léegi nag boo demee ba ci biir nag yow nga dem lii ko nga dem jël mbir mi bàyyi loolu lu mu la mënal day gàddu ay liyam di dem doom yi fu mu leen jëmee te boobu lay gën a raw am na xale boo xamante ne 4 doom la am jëkkër ji mi ngi ko bàyyi mu dem kër yaayam benn néeg la am ci suuf lay laal moom ak 4 xale yi ba pare papa mayu ko jàmm ne ko sa yow ku ma mayee da ngay sëyi sa morom ya bañ demee ba léegi kenn ñëwul dafa xëy di dem di mbindaanu ji di raxas ñaari kër ba 1h30 muy doog a ñëw ci kër gi loolu muy fayeeku noonu ci la yor doom yi saaku ceeb bi jënd di ko jox papa moo tax mu noppi léegi xoolal jigéen jooju ak yow fi nga ko fekkoon xamoo sa ba xam dangaa daggoon jàngam wala déet loolu moo tax xale yi suñ ko xoolee dañ naan man du ma dem te yoruma sama nangam mais góor ñi bu ñu ñemee woon seen responsabilité jigéen ñi ñu bëgg a sëy lañ man ñi may woo xale yi ndaw lañ ay 26 ans lañ am
ñoo ci gën a mag ay 25 ans 21 ans mais dañ naan la man dama bëgg sama jëkkër bëgguma tas te sama yaay nee na naa tas ndax yoruma xool loolu yow nga toog doo jox jigéen dara yow yaa ko bon loo tey am na jigéen ñuy jàdd ñoo xam ne seen jëkkër yi la amatuñ te jigéen buy génn musiba la buy génn di def dara kon nañ leen di ragal yàlla dama koy dénk mu ragal yàlla te xam ne yàlla suñ borom subhanahu wa taala li mu wax dara du ci de kon nañu bàyyi xel ne kooku dañ koy dénk mu ragal yàlla gëmit ne lépp loo defalul jigéen yàlla dina ko fayeeku ndax moo ko tëral moo ne na nga ko jox dépense mooy nafaq na nga ko dëkkal na nga ko faj na nga dëkkoog moom na nga responsabilité njaboot gi xale yi ci kër gi yow la war lépp mu doog laa may jigéen nga doog ca am nag bànneex boo xam ne yow kenn du la ko wax ndax loolaa tax nga dugg ca ba mën a fegu ñaareel ba moo la may doom di la ko yaral ci kër gi 24 heures sur 24 soo ñëwee fekk ñëpp normal nga tëdd ku ne naan la pap kooku boo xamul ak xam ba jox ko leneen loo dugg nekkoo ci dara lu wóor nit ki dafay ragal yàlla ku ragalul yàlla nag ak xol bu ragalul yàlla boo tasee ak moom jigéen yow da nga sonn coono boo xam ne wallaahi duutoo bëgg dara ci sëy ñooñu ñooy génn ci sëy duutuñu bëgg góor te góor ñi nag dara waral lu ko def luy ñàkk rek seen diine ci boppam lañ jël sànni jël àdduna ne salaamaaleykum am na ku may ñaan loo jabar lu ma wax Seyda na rafet te xees rek man ki ma njëkkoon a am moom c'est boo koy xool sax da ngay découragé kooku yàllaa ko bind kon ana diine ja ndax ñii ñu ngi xool diine ji booba bët lu mu xool ba bët ba fees ba muy taamu loolu internet bii rek necc rek kaa bu ne ñu yër ko bu ñëwee na di xaddami ko ci ay sikki mag yu ma xamul noonu salaamaaleykum pare na aywa kon macha allah